bisimilah ci ëttu yëglekaay yi yéenekaay def lu baax tv point com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fësal li ci ëttu yëglekaay yi yéenekaay yi tey nag le vendredi 7 septembre ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës mboolem fas yi nga xam ne ñoom ñooy ay cheval de course ñoom ñëpp daal bokk nañ àndandoor taxaw waaye daal fi mu toll nii ñoom ñëpp daal ñu ngi lekkum ñax ñenn ñi dugg nañ ci fukki fan ak juróom ñenn ñi moyen na tuuti en tout cas li wér te wóor moom ñenn ñi léegi ñu arrêté seenum joxe ñax li wér te wóor moom fas yooyee ñi ngi ci seen dispositif tactique yoo xam ne ñi ngi taxaw taxawaay boo xam ne njort nañ ne mooy taxawaay bu gën faj nañ leen ñenn ñi daal ñu ngi ci daal di nekk seen écrit di préparer seen saison 2024 li wér te wóor moom ministre bi nga xam ne woote woon na daaw waaye woote waat na ren ki woote woon daaw ak ki woote ren nag bokkul daaw ki nga xam ne moo woote woon mooy ministre Yankhoba Diattara waaye keneen ki nga xam ne tey moom moo woote moom moo fi wuutu Yankhoba Diattara en tout cas moom ñaari woote mën a daaw muy parti opposition ak parti au pouvoir waaye teewul dara ci sottiwul ndax dañoo mujj bàyyi ñi fi nekkoon ñu continuer seen mandat ren it woote waat nañ parti opposition bi woote waat nañ ëpp pouvoir bi ndax danañ leen woowaat en tout cas nee nañ danañ wotewaat beneen dajaloo waaye wote boobu dara ci wóoragul leneen li nga xam ne daal moom moo ci gën a fës daal moom mooy màggal gi nga xam ne moom lañ jóge mooy màggalu kër Sidi Ndaw quartier Sixaw gi résidence Khadim Rasoul en tout cas moom foofu toj na tasar la def ki nga xam ne nag moom moo dal waay boobu daloo nit ñi di Sidi Ndaw sa aram paxa borom du kumaan moom Sidi Ndaw moomee wax na ne kër gi daal da ko moderniser wax na ne tur yi nga xam ne moom mooy famoon di quartier Sixaw gi yokk na ci résidence Khadim Rasoul bëggatul dëgg kenn ne kër Sidi Ndaw kër googee daal moom kër Serigne Touba la dalu waay la wàcc waay la ñoom ñoo ci yem mboolem taalibi Serigne Touba Khadim Rasoul yi moom jàpp na leen def leen comme boppam képp ku ñëw rek ak ku man di doon foo mën a jóge ak dal boo mën di bokk tarixa boo mën di bokk boo ñëwee ubbil na la buntu yaatalan la ko pour nga mën fee ñëw def ko sa daluwaay moom kër gi moom ñëpp a ci yem mboolem taalibi yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk yor liggéey bi di ci liggéey dafa wëlbatiku ànd ak ñoom ci liggéey boobee woyofal boppam wàcceeg boppam ba suufeel lool ànd ak ñoom ci liggéey boobee nga xam ne moom lay liggéeyandoo ak ñoom moom daal fii lañ yemandi bye bye bonne continuation à vous Dakar